waaw man la Ibrahima Ba ñu gën maa xam ci Ben Laden troisième vice-président INAMS bu Louga li ñu gën naqari mooy xam nga fan yii jën yi mooy feebar yu ñuy tuumaal mool yi dafa am suñu benn mbokk moo xam ne da ci wax loo xam ne lu dul dëgg la muy annoncé muy jën yi dañoo am comme feebar bi fekk loolu du dëgg xam loolu moom yàqal nañu bëri gis nga marché baa ngi nii jën yëpp a ngi fi kenn mënu koo jaay. te loolu tamit état bi lu ci war taxaw la ci mbirum nit koo xam day toog rek wax ci benn produit dara mu ni produit bi daa am nangam fekk loolu dara du ci dul dëgg loolu il faut état bi dimbali ci te ñu bàyyi xel état bi tamit foofu dafa yéex a jóg mooy bu mbir amee moom li ci yoon mooy daa teel di daa war a di teel a wax ñu xam sénégalais yi ñu xam ne sénégalais yi dañoo war a xam ba mu gën a leer mais xam ku jigéen kooku noonu mu def jékki-jékki rek yónnee ab audio ne jën yi dañoo am nangam dañoo am feebar ba ñëpp bàyyi fi jën yi ñu yeboon oti mënuñoo jaay ñi ko jëndoon ñoom ñëpp ñu ngi glace seen jën yi te jën moom ak ceeb du benn xam bu doon ceeb lañ sikkal bu la neex nga denc ko fii ba weer wante jën moom boo ko xasee ba sikkale rek waaw def ñoo lor bu baax sax moom man de bu fekkoon xamoon naa ko te xam fu mu dëkk dama koy pelente daal ay millions yu bëri la yàq yow ñu bëri la yàqal ay millions ay junni yi waroon a xëy jaay seen alal mu ñu ko jaay te ci benn wax rek la wax te moom xëy na yoonam sa nekku ci mbir yi bu ko neexee moom mën naa bañ a lekk jën te jën moom li may xamal sénégalais rek ci jën ak diw ak ceeb moom ku ko bëgg taqaleeg sénégalais yi yaa ngi lay yóbbu ci musiba de waaw ñun moom luy fas yéen taxawee mooy def li ñu war rek xam ñun moom li ñu war mooy dem jëli jën rek andi ko loolu rek la ñu ci mën mais mën ñu leneen ndax ki ko def loolu état mooy war a jàppale teg ko loxo teg ko daani métti moo xam ne li